ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di ziar mbokk internet yi bokk góor ak jigéen mag ak ndaw ñuy waa Sénégal ak waa diaspora kenn ku nekk di la ziar bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV tey dañoo indi ñaan goo xam ne duwaaw dayn la tudd duwaaw xadaa ut dayn mooy ñaan goo xam ne day faj képp koo xam ne danga amee ay bor soo ko dee def rek bor yi mu mën di toll insha allahu taala suñu borom dana la dimbali yombalal la xeewalal la wërsëg goo xam ne ni di nga ko fay te du jafe nga xam ne dangaa nekk commerçant ñu jox la seen ay bagage dem ba bëri sa xëtal la ba loo ko fayee jafe wala loo jaay fayoo ko bor déglu ñaan bi ñu lay wax soo ko dee def rek sa aaju dina faju ci bor yi nga xam ne amee nga ko moo xam ouvrier nga ak métier boo mën a def moo xam menuisier nga wala maçon wala carreleur wala soudeur métallique loolu mën di exercer métier rek soo amee ñaan gi di ko def fekk da nga am ay bor suñu boom dana ko saafara wala nga yor nga loué nekk si appartement wala nekk amaloo fayee am ay weer yoo xam ne am na nga ko mënoo koo fay fexeel xam ñaan gi di ko def wala daal nga nekk fonctionnaire sax lépp prêt bancaire dama bor bi sonal la fay bi metti fexeel xam ñaan gi nag dañuy wax ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi dafa am bés mu daal ne alaa uallimuka kalimaat walaw kaana alayka misla jabali sabir day nan adaahu laahu anka mooy yoon dafa xëy bés daal ne ndax du ma saaba la waxal saaba yi ndax moom ñaan nga daan def mu ne saaba yi est-ce que du ma leen xamal loo xam ne su ma leen ko xamalee su leen am ay bor yi bu toll ni ay montagne sabir montagne bu mag la woon boo xam ne benn montagne surtout ko ëpp ko mu ne soo leen xamee ñaan gi seeni bor bu mu tollee noonu adaaw laaw anka suñu borom da leen fajal bor boobu léegi ñu ne ko kii après maanaam ñu di ko déglu mu naan ne ñaan gi mooy allahumma ikfini an xaraamika allahumma ikfini bi xaali an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka allahumma ikfini bi xaali an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka waaw allahumma ikfini bi xaalika an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka ma baamu ko ay yoon bu ko defee ngeen mën koo teelu allahumma ikfini bi xaalika an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka loolu mooy ñaan bi ko mën a def su jootee suy naafila bu su jootee wala bu jullee bu su jootee ci jotu mujj bi di ko baamuwaat ndax foofu dañ ne dangay jege sa borom ba bokk na ci barab yi nga xam ne ku si ñaan yàlla suñu borom nangu la mooy fii su jooti salaat yi sooy su joot ci julli nga bàyyi itam ba njël lu mel ni waxtu saxar
mooy waxtu bi nga xam ne dem na ba mu guddi lu mel ne ay 3 heures du matin heure boobu yàlla seen def xalaat xiyaamu layli nga daal di sujjóot fekk naafila nga yaa xam ñaari rakk ñetti rakk ñeenti rakk yaa xam ñaata rakk ngay def sujjóot mujj bi nga sëgg di def ñaan gi bor ba dana gaaw a faj insha allah te doo ko yëg ñaan gi mooy allahumma ak fi nii bu la neex na nga abrégé dana allahumma ak fi nii bi xalaalika an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka allahumma ak fi nii bi xalaalika an xaraamika wa ahnini bi fadlika aman siwaaka loolu mooy ñaan gi soo ko dëkkee di ko def rek dir bu yàgg balaa dir bu gàtt rek insha allah suñu borom dana la xéewal yoo xam ne dana la bettee wet gu nekk ngir sa aajo bor yooyu faju wala sax foo toog sa xel dem ci mën ngaa julli ci yonent bi saa sallam da ngay jàng faatee julli ci yonent bi sant ko sant suñu borom subhanahu wa taala waaye faatee sax boo ko jàngee santan ci biir alhamdulillahi rabbil alamin ci biir kon soo paree looy def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ñetti yoon daal di dugal ñaan gi boo ko mënee def ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon soo paree indiwaat salaatu ala nabi daal di tëj jeex na loolu boo ko dee def rek incha allah bor bi nga mën di amee ak nu mu mën di toll suñu borom dana la fajal bor bi jigéen ñi nga xam ne dañoo bokk ay natt dem ba amatul lu nattee loolu bor la suñu borom dana la ko fajal nga am ay ndawtal jigéen ñi xam ne am nañu ndawtal ndax ñoom ndawtal daf leen sonal amul lu ñu fayee wala ñu leb ay yére ñoom dañuy faral di leen dal amul lu ñu ko fayee yooyu yëpp bu ñu defee lii rek suñu borom dina leen bettee xéewal yoo xam ne dañ mën a faj seen ay bor te duñ ko yëg kon li leen indi woon tey ci duxaaw xadaa udday ni ñaan goo xam ne day faj su fekkee da nga am bor nga am loo ko fajee faj bu gaaw kon li leen indi woon tey di leen wax ahlan wa sahlan di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoom hôpital feebar yàlla fëgg seen bopp ñu jóg dalu seen sago ñi nga xam ne dañoo faatu yàlla xarel àjjana ñu fi bàyyi yàlla utal leen ci njaboot gi ñi nga xam ne loxo daf leen caabi daf leen féeti ginnaaw muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yi yàlla dalu leen seen sago ñu génn ci kaso yooyu te bu ñu génnee itam yàlla dimbal leen teg leen loxo ba mu mujj yomb si ñoom ba ñu fàtte sax na mos nañ leen a tëj ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër amaguñ ko yal na yàlla may leen ko ñu bëgg soxna itam yàlla may leen xéewalu soxna yu baax kon ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomba bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbali ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89